ñëw nañ nag ba coow am may rappeler ni pour dédramatiser daf ciy baax tuuti parce que bu ñu xamee lan la ñuy wax rek solution yi dina yomb après nekk fi di weddi ni coow am na problème am na kooku amul njëriñ ndax ñëpp gis nañ ko maintenant ban attitude ñun lañ war a am man loolu rek moo ma intéressé loolu kese moo ma intéressé nit ñi dañoo gaaw ci wax ni notamment opposition boog seen yenn observateurs yi gaaw a génn ay parallélisme ak rappel historique yoo xam ni ça n'a pas lieu d'être boo waxee ñu ne la Mamadou Dia Senghor Thomas Sankara Blaise Compaoré commencé génne ay duo yoo xam ni ak situation bi bokkul coow lii c'est pas une crise institutionnelle du crise institutionnelle bi maanaam jamono yi Mamadou Dia Ousmane Sonko président Diomaye ak premier ministre am Ousmane Sonko wala le président du parti Ousmane Sonko nu mu ko mën a waxee amuñu problème sur la vision économique amuñu boobu problème kii amuñu problème sur la dette cachée par exemple ñoom ñaar ñëpp ñoo ci d'accord ni y a une dette cachée ñoom ñaar ñëpp ñoo d'accord sur le diagnostic économique ñoom ñaar ñëpp ñoo ànd soutenir la vision 2050 kii de réforme économique et sociale le PRES bi nga xam ni premier ministre gouvernement am lancé na ko avec le soutien et la bénédiction du président de la République kii waxul damay génn ci CFA kii ni ko doo ci génn kii waxul base militaire yi dama fiy jóge kii ni ko doo fi jóge kii waxul dañuy subventionner lii kii ni ko doo subventionner électricité kii ni fiscalement dañuy yokk assiette bi kii ni ko doo ko yokk amuñu problème vision économique jamonoy Senghor ak Mamadou Dia problème bi vision économique la woon nan la ñuy tourner économie bi est-ce que dañuy jéem a mënal suñu bopp wàññi dépendance bi ñu am ci tubaab bi kooku c'était d'abord un problème économique vision économique bi ñu yore état boo demee Thomas Sankara ak Blaise Compaoré c'est pareil ñii amuñu problème boobu c'est juste que pour aussi wan nit ñi le périmètre du problème actuel du ma ko tuddee crise problème bi xëy na mën na nekk ci marche justice ak ci lii ak ci yenn détails waxuma problème bi amul mais nañ ko delloo à sa juste proportion loolu dafa am solo kooku c'est la première des choses pour wàññi manipulation yi nit ñi yegguñu ci problème boo xam ni le pays va être bloqué le conseil des ministres va être bloqué ndax d'accord ñu sur la vision économique président ni premier ministre signal ma décret mu ne ko duma ko signer parce que d'accord ma yegguñu foofu voilà maintenant le problème mën na nekk un problème de rythme par rapport ak certaines choses duma fi nekk di nier wala di wàññi wala di jéem a suufeel wala tuuteel pour jéem a rassurer nit ñi nekkuma ci loolu mais dama bëgg quand même ku leen wax nga di ko déedéet bokk la cas yi ngeen di cité yi nga xam ne moo fi indi woon yenn coow yu mag yi nekkuñu foofu yàlla def na la vision économique souverainiste patriotique mu ngi fi ba tey kooku ñoo ko bokk maintenant lan mooy sunu attitude coow am na ma gis ay nit man ñi nekk ci biti intéressé wuñu ma franchement man ñi si des c'est normal opposition day ñaan yàlla diggante bi am ñagas-ñagas c'est normal opposition day ñaan yàlla diggante bi am ñagas-ñagas réew mi am jafe-jafe opposition day koy ñaan yàlla kooku c'est normal di ko bay di ci liggéey di ko jëmbat di ko suuxat kooku c'est normal pour opposant li ma wax man mooy comment on va faire lan mooy attitude du ñun militant c'est le même corps du président Diomaye président Ousmane Sonko c'est le même corps ñun ñëpp waa Pastef la et je tiens à dire ici et rappeler que li am solo mooy ñun xeex ak Macky Sall ba mu jotee foofu lañ wanee suñu njàmbaar ak suñu patriotisme dinaa gis léeg-léeg kenn gind ay traître ngeen da ngeen a ragal dugg na fii ba ñeme jotee ñun kenn dawul woon fii ñëpp a toog ñeme ñu xam ñu ci loolu daf fekk ni boo duggee ci kër fekk ñu bokk ndey ak baay di xeex wala di xuloo lan mooy nekk sa attitude en tant que responsable lan mooy nekk sa attitude da ngay ñëw ni faral naa ko mag kii ni faral naa rakk ji ngeen def ay camp di dóorante bu deret tuuroo ci kan lay tuuru nit ñi dañuy toog ñu jàpp ni lal silence bi nit ñi dañoo ragal wala dañoo ragal a féete
bëgg parparloo imposer nit ñi génnal waxal foo bokk parce que guerre foog mu am may rappeler nit ñi nii dañ fay fekk affaire bu metti muy une dette cachée boo xam ni dañ koo woyafal te bëggoo gis nga ñi nga xam ni ñoo gën a mën a yëngatu ci ñun te bokk ci ñun naan na crise bi am waxal foo far gis nga xadar gi ñu àndal pour génne nit ñi wan leen suñu far pour coow li am suñu defoon moitié bi ci wane vulgariser le problème de la dette cachée ak ni mu yàqee le projet qu'on devait dérouler yàq na ci lu bari ndax da ko tardel loolu du lu ndaw dette boo xam ne dañ la ko annoncé ay 70% nga ñëw fekk ko à 130% maanaam doublé na ñu lay wax ay milliers de milliards yoo xam ne dañ koo nëbb nga war ko fay yàlla def loo liggéey fay ko parce que bëggoo Sénégal def défaut loolu nañ ko jël comme une donnée dafa nekk lu am solo bu ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne tey dañoo bëgg crise am dama bëgg wax ak ñoom ñu comprendre gis ngeen ñu dégrader notre Sénégal ndamu Sénégal la parce que nee naa leen bis bu ñu nëbboon dette bi def ni ñoom dañuy bàyyi 2029 28 nga xam mandat ba jeex ñu xëy suba ñoom ci seen bopp ñoom ñooy boole état bi bu boobaa nag la ñuy ñëw dal suñu kaw dootuñu mën a liggéey moo tax gàcce ngalaama président Diomaye président Ousmane Sonko bi ñu assumer la dette tey maa ngi dégg cadre APR yi génn di wax naan non nañ leen def nii dette bi non reconnaître leen dette bi ba pare donc yéen léegi reconnaître ngeen y a une dette cachée loolu moo waroon nekk le débat li mooy situation bi agence de notation yi ñu ne y a une crise économique au Sénégal parce que bor bi ñoom defuñu dara de mais bor bi lañ fi fekk bari bi lañ war a fay léegi ay nit jàpp ni on peut se payer le luxe d'une crise politique bu ñuy ñëw teg ko ci kaw bor bi boo waxee ñu naan seen privilège moo leen déglu ma rek tey jii ceeb bi li muy jar diwlin li muy jar xam nga lan moo ko maye suñ solidité duo bi am président Diomaye président Ousmane ak gouvernement bi def bloc benn bu président Ousmane wootee àddina yëpp wuy si ko wan institution internationale yi ni ñàkkuñu fayda duñu leen bàyyi ngeen ñëw noot ñu dinañ fay bor bi mais kenn du ko restructurer parce que bu ñu koy restructurer xam nga lu ñu lay wax dindil subvention à l'énergie dindi ko na nit ñi fay courant li ngeen koy jënd facture yi day gën a cher ceeb bi bu ko subventionné diwlin bul subventionné bàyyi la vérité des prix dal ci kaw nit ñi service public yi recruter lan 500 enseignants université déedéet bàyyi ñu orienté ay étudiants yu bëri munoo leen ko attanu leen ko dañ leen koy tere da nga bëgg a jël personnel de santé ñu ne la déedéet recrutement 2000 enseignants ñu ne la déedéet damaa bëgg a investir pour train comme ni ko conseil des ministres waxee tey Dakar Tamba ñu ne la non amu leen loolu fay leen yéen dañuy fexe seen économie ñu tënk leen ba ngeen mën a fay bor mais du ngeen def benn investissement nii ci capital humain nii ci économie loolu foofu la ñu bëgg a yóbbu donc dëkk bi jafe-jafe yooyu moo fi am bu loolu amee une crise économique agence de notation di dégrader suñu note ba nga xam ne nous sommes à 5 crans défaut 5 crans ngeen bëgg ñenn ñi jàpp ni bu problème amee au lieu ñu dox ci tànku jàmm ci suuf parce que benn famille bi la muy waa Pastef nga dégg ci yenn du sax ay responsable nekk ci Facebook peut-être ñu xam leen ci parti bi man du ma weddi ne ay patriotes lañ du ma ko wax mais dama bëgg ñu changer analyse naan ministre yi génn leen ngeen wax fi ngeen far boo génnee wax foo far kii jaar nii ñu ne gouvernement bi tas na lan mooy condition yi solution yi premier ministre day démissionné dañuy tas assemblée dañuy duggaat ci émission ci beneen cycle ban cycle la ñu dugg pendant ce temps là bu ñu duggaatee ci crise politique ñu yóbbu ñu défaut de paiement daal ni Sénégal bu ko kenn lebalati ku ko lebal yaa jël risque ceeb bi ñaata lay jar diwlin ñaata lay jar lan lañ signé woon ak nit ñi est-ce que nit ñi dinañu ñu xeex nañ ba ngeen yéeg ngeen xuloo ci seen biir parce que xuloo ci sa biir dafa metti doo xam fooy dóor ñun ñoo bokk doo xam fooy dóor problème am na ñu ngi koy régler en responsable ñun damay rappeler bi coow li amee léegi déggu leen malgré manipulation yi ak ñi génn naan wax leen fi ngeen farak ministre bi bindal jàpp ni un ministre dinañ la dénk lu toll ni département ministériel u état du Sénégal ngay bind naan man damaa far fii di weddi président wala di weddi premier ministre kan mooy def loolu ci ministre
loolu kan moo koy def mais nit ñi ñu ngi def li ñu war a def ci suuf ndax bëgg coow li mu fay parce que suñu biir la ñeneen ñi ciy profité tant que ñun wane nañ ni ñu ngi taxaw këm dégg gu leen kenn ku ne bàyyi na président Ousmane Sonko damay rappeler ni ñun ñëpp ay militants Pastef lañ dama gën a bii ñëpp déglu ko fii ñun ñëpp militant Pastef lañ benn kilifa lañu am ci politique déglu leen ko mu leer parce que ñenn ñi loolu du leen doy benn kilifa lañu am ci politique muy Ousmane Sonko benn kilifa lañu am ci politique muy Ousmane Sonko su wootee suba meeting Guinée Bissau ñun ñëpp dañuy jóg fii dem suñu fekk meeting bi donc la question là elle est mal posée mais ñenn ñi dañuy di fowe seen xel ma leen woowee les rentiers de la tension bureau politique bu Pastef ki ko jiite mooy président Ousmane Sonko moo ko jiite suñuy dem dinañ ko tàggu président doo ñu may ñu dem man boo fekkee moo ko sax man crise bi li muy am yëpp ak coow li mu nekk yëpp nekkuma fi sax mais je prends toute la responsabilité du communiqué du bureau politique ni ko de coow am na ba ñenn ñi jàpp ni mën nañ cee jaar buruxlu bàyyi leen seen affaire la ñun duñ dugg ci débat boobu man pour man ça m'intéresse pas man damay nawlante ku ma mat adversaire bureau politique président Ousmane dinañ dem tàggu ko ni ko ñoo ngi dem seeti président Diomaye pour que benn seytaane bañ a dox seen diggante buñ demee gis ak président Diomaye waxtaan ak moom génn ni alhamdulilah président Diomaye nee na leen Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko nit ñëpp rassuré ngeen gis population bi mu mel ni benn kii la woon ballon de gaz bu amoon mais nit ñi commencé dal xel seen xel neex dellu si ay nit bëgg a taxaw ni non loolu duñ ko doyal foog guerre bi commencé guerre leen na ku nekk génn guerre loolu mooy la nee naa leen fii gënoo leen ñenn ñi ndax foog ñu wàññi li ñuy wax mel ni certificat de patriotisme bi ku nekk di attribuer ak di jox ñi si des ak di xañ xoolal sànq li ma bind ma ni communiqué politique baa ngi nii ñi nga xam ne mooy les oiseaux de mauvais augure ñoom duñ wax nga dégg leen ñu dem di gaaruwaale yi ñoo xam ne vraiment man Facebook da ngay jox nit ñi parfois cër mais léeg-léeg ñu bind rek nga xaw a découragé wala ñu ñëw sa page di bind di saaga man ku bind sama page saaga nan laa lay def man du ma saaga bindal ni d'accord ma ci bureau politique communiqué bi mais yenn wax yu ñaaw yi ku koy wax nga jàpp ni dinañ fa nekk di teesanteeg yow ak ñii di commenter dañ koy enlever dindi ko mu jeex ku mënul wax si ñun ñu nekk entre patriote man patriote dina saaga patriote kuy def loolu naan bàyyi ñi ngay bloqué luñ bind ku bind saaga ma dindi la man duma la tontu ku nekk demal sa page nga saaga ñun dañoo dépassé saaga les tensions actuellement mooy nu ñuy rek adresser le chômage des jeunes gouvernement bi nekk ci suba ngoon nu ñuy fexee ba ceeb bi wàññeeku diwlin ji wàññeeku dañoo fal yaakaar ñu xaar ñu population bi di ñu déggal parce que xam nañ ni bor bi ñu fi fekk yombul li ñuy def mais nga bëgg ni non waxal foofar foog coow li am foog coow li def leen ndànk rek ñun nee naa la patriote lañ Pastef la ñuy deewee loolu la ñuy ñaan yàlla benn leader lañ am mooy président Ousmane Sonko mais bu coow amee dañuy fexe nu ñuy régler problème bi dañuy fexe kenn duñu rax dañuy fexe kenn duñu séparer dañuy fexe kenn duñu diviser mais bu dee jokk ci politique Ousmane Sonko mooy suñu leader kooku nan ngeen ko mën a discuter parfois daf may jaaxal quoi donc nañ delloo si xel yi dégg nga moytu leen les rentiers de la violence et des tensions dafa am ñoo xam ni ñoom ci ñun lañ bokk man je leur reconnais leur patriotisme mais nee naa leen parfois da ngeen di am problème de perspective nit ñi ragaluñ ku poste dofloo boo ko gisee sax xàmmee ko ñi dajeeg ñun ci mbedd yi xam nañ ndax poste dañoo dofloo wala dara yenn wax yi dafa terre à terre y a un problème famille bi dañuy fexe kenn bañ ñoo rax ba yàpp ñu parce que ñun ku ñu yàpp ñun ñoo ko may ñun mën nañ xeex ba jël suñu nguur jël réew mi am luñ leen dig war a jàkkaarloog ñoom suba ngeen jàpp ni dinañ fi teg benn crise personnelle boo xam ne dañ koy amplifier ba nit ñi jéppi ñu imaam yaa ngi wax xoolal socio-professionnel jàngalekat yi taximaan yi foo dugg nit ñaa ngi wax crise bi mais suñu rôle mooy ñu seddal démb ak tey nit ñëpp dal nañ biñ déggee ni macha allah
ñun ñi leen gis tey xam nañ ni yàllaa ngi def jàmm neexul ñëpp nag opposition bi boo gisee li ñu doon wax ñoom ñëpp mooy na ministre Pastef fi génn parce que ñoom crise politique bi dañoo bëgg ñu déclencher la guerre pour que agence de notation yi définitivement cran yi nga xam ne buñ ci wàccaatee ci bor bi dañuy am défaut maanaam ñu ne bu ñu lebalee Sénégal ñu précipité ko ndax réew mi am kaw buñ demee ci électeurs yi ñu nañu yéen kay jox nañ leen réew mi ñàkk suñu bakkan amu leen lu ngeen di def ñu jox leen nguur ngeen di nekk di xuloo xeex ba ñëwaat élection loolu du bilan le bilan mooy li ñu diggee ci chômage bi nga woote jàmm bureau politique ñu yabal ko mu dem di dox tànku jàmm nga bëgg koo xas loolu mooy lan yow lan nga bëgg la crise bu dee ñi si des nañ créé lu leen neex gis nga ñun patriote Pastef lañu président Ousmane dañ koy dégloo xel nit ñi aussi foog ñu koy dégloo xel moom bu acte jotee da koy posé acte bi bu jotee da koy posé ay dem wuy ci ko déggagu leen fii benn responsable boo xam ni danaan man damay dem ci bàyyi ko li mu amoon c'est intact ku koy jéem a fexee nit xoolal rek di ko nit ñi bëggee nga xool ndax xel nangu na nga jéem ci moom dara bon li tax ma ni la ñun suñu rôle mooy même famille la xeex ak Macky am nañ xadaram mais xeex ci suñu biir mënuñu ko de mënuñu ko